nga waxoon naa la Bougane danañ ko tëj. waaw anamu tey tëjuñu ko. dëgg la. dama ne leen nañ ko bàyyi bu ñu bëggee jàmm. jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ngeen ñu topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun tey nag jëmm ji Dakar lañ ko daal di fekk te tey fa ma ko bett ku ma fa bettoon ku ne di nga xam ne kii kilifa la tey nag maa ngi ko fekk ca géej ga te su ma nee parcelle ku nekk xam ne ni am na mbër mu dëkk parcelle bu mag boo xamante ni mi ngi wàcc combat bu mag jëmm ji la ñuy wax Serigne Abdou di koo xamante ni kenn doon ko présenté ci chaîne bi léeg-léeg ñu fekk Touba waaye tey dafa doxantu fii ba Ndakaaru ma bett ko ci géej bi ni ko sëñ bi mu ne ma naa ma ne ko balaa nga ñibbi dinaa la jël waaye laata loolu war nañu waxtaane actualité Bougane Gueye bi nga xamante ne ñu ngi ko tëj ca kaso Tamba ba dina ci wax moomoo nee na mu ni ma moomoo ma ne ko naam mu ne ma Ousmane Sonko li ñu ko xamal dinaa la ko wax waaye dama koy bàyyi mu nekk mbokk internet bi sëriñ bi maa ngi lay nuyu te di la siyaar aouzu billahi min ashaytaani rajimi bismillahi arrahmani irrahimi xaaloo subhanaka la hilma lana illa ma xallamtana innaka anta alxalimul hakim Mohamed ñu ngi lay fay te di la nuyu bu baax a baax te di kontaan ci teew bi nga xamante ni teew nga ko fii dagg sa yitte yëpp ñu ngi nuyu tamit waa Sénégal ñëpp te di leen ñaanal jàmm bismillah sëriñ bi waxtaan bi dafay bokk ci tey muy bett la ci géej gi ngay def ay ñaan yu am solo dañ nee naa la fa ma la bett ku ma fa bettoon ku ne di nga xam ne ñaankatu yàlla dëgg nga tey ma fekk la fii ci parcelle ñu am na ñu war a waxtaanee waaye sëriñ balaa ñuy ñëw ci loolu dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité Bougane Gueye waxoon nga ni du yàgg dara dinañ ko tëj waaye Bougane Gueye ma nga ca kaso ba nga xamante ne moom mooy kaso Tamba loo ci wax. waaw Mohamed. xam nga da ngaa ñëw ma daal di lay indil ay leeral ci politiciens yi ndax jiixi jaaxa yi ci am. nit ñi tamit tiit ci loolu am fu jamono ji toll. waaye tamit li ma la bëgg a xamal mooy. waaw kii di président Ousmane Sonko monsieur le ministre. waaw dafa am lu ko politiciens yi xamal te moom xamul loolu. te fi mu ne nii may waxee yow nii. waaw defe naa ne ci tànki yàqal ko ci lañ nekk ñoom ñëpp song benn coalition boo xamante ni pour yàqal ko ay mbiram dong ci lañ nekk. moom Ousmane Sonko. moom Ousmane Sonko. sëriñ bi dégg ma li nga wax nga ni. président maanaam monsieur le ministre Ousmane Sonko. waaw dafa am lu ko kujje gi xamal te fi mu ne nii bu sàgganee tuuti des na ko weer. waaw xam nga doon nañ fi wax ay problèmes yu jàlloon. waaw damay ragal yii ñuy souligner gën a garaaw yi fi jàlloon. wax nga musiba. billahi lazi maa la wax lii. ci président Ousmane Sonko. kaamilub alxuraan laa téye di wax. Bougane Gueye Dany su ma doon ñoom nañ ko bàyyi. xal la ci ñoom. dama ne. waaw nguur gii nii. waaw suñ bëggee jàmm. waaw ak li gën ci ñoom te gën a sedd ci ñoom dama leen di dimbali de. nañ bàyyi Bougane Gueye Dany mu ñibbi. nañ ko bàyyi mu ñibbi. waaw yow loolu nga gis. loolu laa amoon ci lu ma leen di wax. te man dama lay xamal ne la. waaw réew mi ñu nekk nii. suñ borom bi subhaanahu wa taala def na ci man baatin boo xamante nii. wallaahi wa rabbul kahbati lu ma la fi wax bindal. xam nga waxoon naa la Bougane danañ ko tëj. waaw anamu tey tëjuñu ko. dëgg la. dama ne leen nañ ko bàyyi bu ñu bëggee jàmm. te xam naa ne. bàyyi googu moo gën a sedd ci ñoom. te bàyyi googu tamit mooy li gën ci état bi fi nekk nii. moom président Bougane. waaw macha allah. acca mi ngi noonu mënu ñàkk ñu la ko waxtaanee sëriñ bi ndax day daal di actualité waaye nag sëriñ bi jamono ji gis nga kooku nga xamante ne wax dëgg fa yàlla day jigéen di yaay booy amoon ak problème ki nga xamante ne moom mooy borom këram ñu ni borom këram daf koo dóor ba pare jiitu ko ca police ba sëriñ bi looy wax ci loolu. Mohamed yàgg naa laa wax ne la xam-xam. dafa am. Mohamed yàgg naa laa wax ne la seet. des koo war di def ab sëy. dëgg la seet des koo war di def ab tool. seet des koo war di def ak kër. seet des koo war di def ci li nga xamante ni moom mooy wàllu daamaar. dëgg la yii kenn waru cee dugg te seetoo ko ba mu leer naññi. mag ñi loolu da leen doon jaral lu nekk xaar bis bu rafet dafa gën ci lu nekk ci àdduna bi. kon nag bu fekkee dafa tax nit ki alal tax nga dugg ci moom paraxee sab sëy. waaw xamal ne bis dana ñëw nga am ca lu la naqari loo xamante ni doo ko mën a nettali kenn. waaye li ma la mën a xamal ba xamal la ko daal mooy. waaw sëy képp koo xamante ni da nga ciy dugg da nga ko war a seetlu dafa am ay mbir yoo xam daf ciy taxaw. am na ci koo xam ne boo ko takkee. doo gudd fan. am na ci koo xam boo ko takkee yéen ñaar du ngeen jug ci coow xalaa kulli haalin ci xeex xuloo rek ngeen di dëkk. xëy na nag ñoom dañoo bokk ci côté boobu noonu. ndax dafa am jigéen ñoo xam boo leen takkee li ñuy wax gaaf dafa am ci ñoom. oto day am gaaf. fas day am gaaf kër day am gaaf. ba ci nit day am gaaf. dëgg la kon xalaa kulli haalin lu mu ci mën di doon war nga koo seet ba xam ne lii su ma si duggee mujjantal bi jàmm lay doon nga daal ci soog a dugg. dëgg la waaye wax naa la nag ne la si réew mi ñu nekk nii. waaw bépp sëy boo xamante ni seet naa ko fi ba ñu takk ko. waaw wallaahi wa rabbul kahbati du tasee ci àdduna yomal xiyaam sax du fa tasee. sëy boo seet. sëy bu ma seet bañ takk ko. waaw wallaahi lazi laa ilaha illa huwa nee naa la fii ci àdduna du fi tasee te yomal xiyaam ga ñu jëm du fa tasee man bépp sëy bu ma seet danaa la wax lépp loo xamante ni moo ci nar a xew. dëgg la waaw macha allah relation bu ma xool danaa la wax li nga xam ne moo ci nar a xew. waaye góor ñi tamit nañ yërëm jigéen ñi rek loolu la amoon ci lu ma leen di dénk. dëgg la
masalla aca mi ngi loolu sëriñ bi nag tey ñu daal ma daal lay fekk parcelle te su ma nee parcelle ku ne xam ne ni mënoo wax te doo tudd Modou Lo sëriñ bi sa digganteeg Modou Lo ak sëriñ bi lan ngay wax ci combat boobu nga xam ne mooy diggante Modou Lo ak Siteu. xam nga sànq rek maa bett sax ma ne la bul ma film nañ bàyyi ba àgg kër ga. waaw waaye nag danaa ci indil tuuti ay leeral ndax sénégalais xam. waaye nag dafa am ñu may kari fan yi yëpp di ma laaj ngir bëgg ma wax leen man ndaka laa taxawee ci combat bi ma leen xamal ne combat bi ki ma ciy samp ba ma koy samp ci combat bi du léegi. ki may samp ci combat bii. war ko yóbbu stade. du ma dem stade de. waaye wallahi alxasimi ndam li dana ko indi bu soobee yàlla suñu borom ki ma ciy jëflanteel. ki ma ciy jëflanteel dina indi ndam li te dana ko jël bu yomb incha allahu taala al karim indil ñu ko fii waaye fi mu ne nii may waxe yow nii ci ñaari mbër yi. waaw dafa cee am koo xamante ni dafa am blessé bu nekk ci moom. ci ñaari mbër yi. ci ñaari mbër yi dafa am ku ci am blessé bu mag di ko nëbbu. maa la wax lii. ci ñaari mbër yi dafa am ku ci am blessé bu mag di ko nëbbu. ci ñaari mbër yi dafa am ku ci am blessé bu mag di ko nëbbu waaye gëw ma ne dina yàq làmb ci liñ gis ci seet gi ndax loolu benn sarax rek. lañ ma laaj pour ma génnee ko. pour combat bi mën a taxaw. te génne naa sarax boobu noonu ba def ci ay ñaan. li ma la ci mën a xamal mu daal mooy Modou Lo. waaw ay caaxaan daanu ko. dama ne Modou Lo. waaw ay caaxaan daanu ko. waaye léegi sëriñ ñi naan Modou Lo amul gàllaaj nag ndax buy ñëw noonu muy def wàññi gàllaaj gi mu wàññi gàllaaj gi. Modou Lo daal en tout cas ku ne amul gàllaaj da ngaa xamut. moom Modou Lo. moom Modou Lo. ku ne da ngaa ku ne Modou Lo amul gàllaaj. waaw da ngaa xamut. gàllaaj nekkul looy jagatee si stade di yóbbu di tuuro ay biteel ak xëppoo ak yu ni mel. lay daan mbër ay tegtal la ak ay secret. waaw am na ci secret boo xamante ni bu yàlla dogalee ñu def ko ba def ko ci li nga xam ne mooy doomab laaj. waaw benn bi nga suul ko ci taatub géej. waaw benn bi nga jox ko mbër mi mu rof ko ci ngembam. waaw benn bi nga jël ko lakk ko ci taal ba mu xëm. billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa kooku bu jàkkaarloo mbër mi du ko gis. bu jàkkaarloo ak kami bëreel du ko gis te lu raw loolu def nañ ko ci combat bi. ci combat bi diggante Modou Lo ak Siteu. diggante Modou Lo ak Siteu liñ def ci combat bi moo raw li ma la expliqué nii te xalaa kulli xaale ndam liñ soxla bu soobee yàlla suñu borom dañ koy am. macha allah waaw. ayca mi ngi noonu dañuy daal di génn foofu ndax actualité mënu woon ñu daal koy waxtaanee mënu woon a ñàkk waaye sëriñ bi nag dañuy ñëw ci dëgg-dëgg nag sa domaine li nga xamante ni nag àdduna bi yëpp moom lañ la daal xamee Cheikh Abdou borom seet gu leer gi bu lay seetal day mel ni ku dëkk ak yow waaye Cheikh Abdou bu lay seetal day mel ni ay rawaan yu leer moo koy wax ci yow seen bi looy faral di seetee ci ndox ci suuf wala ci peta wala sax ci kurus. Mohamed lii maa ko fi dàq seetu kurus. laa ilaha illallah ñu nekk nii barkeb sëriñ Saalihu bépp sëriñ boo xamante ni da ngay seet ci kurus. waaw soo ñëwul ci man ma jox la seet gi ma yor. xamal ne seetagoo. xamal ne seetagoo. Mohamed man nee naa la président de la république président bi nga xamante ni kenn amul ci moom accès. waaw su ma bëggee xam fan la fanaan danaa ko xam ci seet. wallahi alxasimi képp koo xamante ni seetal naa la. li commencé ci sa ak dund. ba fii nga xamante ni fi nga yem nii. waaw dinaa la wax li nga xam ne moo nekk ci yow. ci sa biir ci ay feebar dinaa la wax li nga xamante ni moo téye sa ay mbir dinaa la wax li nga xamante ni mooy sa ay sarax. dinaa la wax li nga xamante ni moo gën ci yow dinaa la wax li nga xamante ni gënul ci yow seet nag dafa bëri ay façon te yàlla dénk nañ ci ay façon yu bëree bëri ci wàllu seet gi nga xam ne moom lañ jëfandikoo mooy seet gi nga xamante seetu rawxaani yi la seetu kurus la goo xamante ni bu doomu aadama bi ñëwee waaw da nga koy seetal wax ko ay saraxam wax ko la nga xamante ni moom la mujjee def seen kër ci seet man ci seet dama koy def seetal naa fi nit ba tàyyi muy toog di jooy ci wàllum seet wallahi alxasim seetal naa nit ba tàyyi mu toog ne du ñibbi ndax tiit waaw damay seetal nit mu di ko gis di ko wax ba mu dem ba mujjantal gi day tiit daan ne man sëñ bi du ma ñibbi tey may leen ma ndox man naan damaa sonn ak di tiit ak di am ak njàqare ci boppam ci wàllum seet waaw ndax da doon nëbb loo xamante ni dama koy génnee ci seet gi te yaakaaroon na le lii seet du ko génnee te seet nag lépp laa ciy génnee dëgg la waaw bàyyiwuma ci dara macha allah ayca mi ngi noonu ci wàllum seetlu dinañ ñëwaat léegi ci wàllum ñaani waaye tam rawatina li nga xamante ne moom mooy waaye sëriñ bi fàttoon naa ko mënul ñàkk sama daal lay laaj jaaro bi ndax tey moom damay tëb nopp ñëw nag ci jaaro bi direct ndax jaaro bi moom sénégalais ñoo ko bëggal seen bopp waaye tamit sénégalais ñoo ko tàmmul seen bopp sëñ bi ci wàllum jaaro bi ngay joxe Mohamed kàkkataar mooy li nga xam ne su jubalee waaw mën naa xool li ci ginnaawam te du gersu moom kàkkataar laaj ma nan la koy defee bëtam bi dafay werengeku te saa yu werengee bët bi dana gis la nekk ca ginnaawam Mohamed kàkkataar mooy li nga xam ne lu mu soxla da koy lonk ci aw làmmiñam daal di koy soog a jël lekk dëgg la gis nga kàkkataar ci làmmiñ woowu noonu làmmiñu kàkkataar waaw si laa liggéey jaaro bi li may liggéey ci laa koy liggéey sox ko ci biir jaaro bi ñu xool per bi nga xam ne moom nga war a takk ak yëpp ñu sox ko ci def ko ci te wallaahi alxasim nee naa la kàkkataar boobu ak làmmiñ boobu waaw la ma cee liggéey ci jaaro bi ba sox ko ci waaw képp ku ma ko liggéeyal suñu borom bi subhanahu wa taala tal la def la millionnaire ba waa adduna bi ñëpp dégg la xam la
ci li nga xamante ni ci saayir ak ci baatin ci lu neex nit ñi ci say noon ak lu leen naqari waaw moo tax jaaro boobu nee naa am ko yombut ku ndayam liggéey ak ku yàlla nar a dimbali rek moo koy am dëgg la waaw kàkkataar dafa bëri ay secret yoo xam ne daf cee nekk man kàkkataar dama fiy liggéey tabdil maanaam di ci wàccee xaalis kàkkataar buy dund nag lay wut su ma ko wutee teg ko ci bee 10 000 francs ba mu soppi ko ba jël couleur bee 10 000 bi ma rendi ko def ca la ma cay def billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa su ma neexee mën na maa toog 3 weer yoo xam ne du ma génn dem ci kër kenn su ma neexee waaw ma toog 3 weer yoo xam ne du ma génn di dem ci kër kenn tax lu ma soxla ci xaalis dana ma fekk si fi ma nekk te dina la fekk si waaw macha allah acca mi noonu mais sëriñ bi ci wàllum nopp balaa ñu daaneel émission bi ndax nag day loo xamante ni sénégalais bëgg nañ ko waaye léeg-léeg nga dégg nopp 24 heures nopp 72 heures ba ci sax nopp jooni sëriñ bi yow nga ne ma woo ma ñu déggante rek ma noobal la nga toog kooku woo la li ma gën a metti mooy waaw nit ki nga xam ne xamul dara wala xamoo mbir rek ne loolu mënul nekk mbaa mënul am dëgg la nit loo xamul rek nel xaw ma ko dëgg la waaye lépp la fi suñu borom bi subhaanahu wa taala wàccee dëgg la yàlla may na xam-xam nit ki ba nga xam ne bu bëggoon a këpp oto buy daw ca tali ba mën na toog ci këram këpp oto bay daw ca këli ba dëgg la te lépp ci xeetu xam-xam la xanaa moo faatatul kitaab des yi këpp oto faatihatul kitaab ku ko bind ubbi miim ya def ca la nga ca war a def numéro oto ba nga bëgg a këpp nga def ko fa waaw doo ko def ci yoon wa nga xam ne fa la oto bi di jaar te oto bi bu fa egsee ay junne këppuñu ko moo tax dama lay wax ne ku ne xam-xamu noob jooni amut kooku day wax lu ko neex dëgg la man damay noob jooni su la neexee nga taal sa oto indaale sa xaalis li ma koy liggéeyee weexal gi soo ñëwee ma jënd loola piison nga jënd ko ma jël turi sol ko liggéey ci li ma ciy liggéey def ko téere léegi takk ko ci kaw garab wallaahi alazim bi bu ñu wanee garab gi ginnaaw ki ma la noobal woo la bu ñuy wan ginnaaw garab gi ki ma la noobal dana la woo di xëccu di jëm si ci yow te du ko tey mu neex ko ak mu naqari ko dana la bëgg comme ni raw ni mu bëggee ay waajuram ni mu bëggee xaalis nu ko raw dana la ko bëggee si fekk waaw ku ma noobal waaw ni sa jëkkër bëggee xaalis ak ni doomu aadama yi mel ci xaalis waaw nu ko raw sa jëkkër dana ko mel ci yow dana la topp comme ni xaj di toppee boromam te loo ko wax dana ko def te loo ko digal tamit dana ko def te du ko sañ a bañ xalaa kulli haalin noonu la ñuy def ci mbirum nopp moo tax ma lay wax ne tamit am na ci boo xamante ni bu yàlla dogalee ñu liggéeyal la ko waaw ba suul ko foo xam dafay tooy boobu dafay diire 3 fan dal di jàpp am ci boo xam ne dafay diire juróom-ñaari fan soog di jàpp waaye ni noob yi wutee ak xam-xam yi ni ñu wutee noonu la li ma koy liggéeyee tamit wutee ndax dafay am ay façon xam-xam yoo xam boo ko liggéeyee yow mi ko liggéey dafay faywaat ci yow ak yu ni mel loolu moo tax lu ci nekk rek ak weexal nga xamante ni moom lañ ciy laaj dëgg la masha Allah ayca mi ngi noonu Serigne Abdou kontaan nañu bu baax ci teew gi ñuy teewoon fii waaye nag waxtu bi daal nay jeex lan ngay daal di tàggatoo ak lan ngay daal di wax askan wi waaw damay dénk askanu Sénégal rek ñu gën a yeewuwaat te gën a xippiwaat si nay bët te gën a takku te xool lu jëmale Sénégal kanam te juboo te nekk benn te bokk ndey te bokk baay ndax loolu moo jig waa Sénégal lu dul lool rek jiguñu Sénégal jàmm ñu jig ndax ñun dañoo tuuti bëriwuñ kon nag nañuy muñalante te jàppalante te yàlla rek tax te bëggante te fonkonte te suturaalante ndax sutura surtout sutura nañuy suturaalante te bàyyi werante bi ak waxalante lu ñaaw li waaw ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm di ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala mu wàccee ndox mu wàccee xéewal ak jàmm ju sedd guy ci réew mi di réewum Sénégal di wax allahumma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin wa sallim jërëjëf ayca jërë ngeen jëf mbokk internet yi loolu moo doon waxtaan bi kii di Serigne Cheikh Abdou muy koo xamante ni saa su ne da ngeen koy gis ci Cinevox Plus waaye tamit di leen jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen di waxtaan jërë ngeen jëf merci beaucoup